ñoom ñi le sax dañoo dal di braver lii di interdiction bu préfet bi le njiital coalition Yewwi Askan Wi le bëggoon a jano ak woy taskatu xibaar yi le boobu leen ndaje ñu waroon ko amal la tey ci ngoon fële ca locaux bu parti républicain du progrès waaye boobu leen ndaje sax dañ ko dal di tas ñi ko amal la moo di woy takk der yi le gannaaw bi nga xamante ni ne ay jet lacrymogène moom lañ dal di sànni ci mbooloo mi loolu sax waral ba ñu dal di ci noté ab benn incident ndax ab benn caméra woman moom la oto daal di fiir moom moomu di Yacine Thiam ñu di ko daal di rawale ca hôpital fu sori lool VDN bi ak cité Keur Gorgui di Guédiawaye ak Kër Massar foofu moom dañoo daal di nangul la waa coalition Yewwi Askan Wi seen marche bi nga xamante ni ne sàkk woon nañ ko parti Pastef daal di déposer ab benn lettre pour ab mars suba alxames fanweeri fan ci weeru mars bu ñetti waxtu jotee waaye boobule mars moom duñ leen ko nangul benn yoon. préfet de Dakar ci ab arrêté bi mu génnee ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars bi le passé daal dina woon interdire boobule ndaje ndax dafa jàpp ne yile motif menace réelle de trouble à l'ordre public ak li nga xamante ni ne moo di indi ay jafe-jafe ci circulation yu nit ñi le ak seeni biir. Déclaration procureur général de la République Ibrahima Bakhoum ngir indi ay précision ci question d'actualité yi ni ki démb Ousmane Sonko nekk leader bu Pastef daal di ci indi ay tontu Ousmane Sonko ni ki démb ci guddi di xam ne ni kat manifestation bu coalition Yewwi Askan Wi waroon fas yéene amal ci fan yi 29 mars ak 3 avril ci 46 départements yu Sénégal gi yëpp am autorisation ñàkk am autorisation dinañ ko amal. Ibrahima Bakhoum jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi di xam ne ni kat Sénégal mu ngi ci tentative d'insurrection ginnaaw bi ñu doon amal ay investigation ci noonu la ñu daal di teg ci benn groupe bi ñuy dippee commando groupe boobule kat daanaka dañuy fas yéene amal ay ñaawteef ci biir ay ñaawteef fii ci Sénégal. Ibrahima Bakhoum di xam ne ni kat groupe commando boobule sax seen mbëbët mooy dina attaqué ay personnalité publique yu fare ci nguur gi ñiy liggéey ci wàllum justice nitu diine yi ak taskatu xibaar yi ci groupe boobule kat jotoon nañu teg loxo ñeenti nit te ci ñooñu la sax am na koo xamante ne sax dafa bokk ci mouvement MFDC bu Casamance jamono ji li toll 19 personnes ñu ngi leen di wër ci Sénégal. Ousmane Sonko ni ki démb ci guddi di xam ne ni kat kaddu yooyu le daanaka dafa ridicule maanaam ay kaddu naxe mbaay la. Ousmane Sonko nekk maire bu Ziguinchor live bu mu doon amal ni ki démb ci page Facebook am di yëkkati ni sax moom ci bi mu doon wuyu ci justice ba sub 16 mars ci procès bi doon dox digganteem ak Mame Mbaye Niang jotoon nañu ko fexe sax ngir jël bakkanam te loolu ñi ko def dañoo bokk ci élément bib bi ci lu ñeel état de santé am Ousmane Sonko di dalal xel militant mu yokk ci ni yére bi mu soloon jour boobu noonu dañ ko daal di jële yóbbu ko fële ci bitim réew ngir amal ay analyse fan yii di ñëw dañ am ay résultats yemul ci loolu kese ndaxte Ousmane Sonko dafa ñaawlu lii di agissement yi ñu doon amal contre docteur Babacar Niang mi jiite Suma assistance. yoruma woon bouteille bu yor liquide bu toxique waaye ab tissu la yoroon loolu moo di leeral yi nga xamante ni ne Yarga Sylla daal dina ko yeggee ñi di waa élément de la sûreté urbaine gannaaw ab audition ñu mën ci nemmeeku ay appréciation yu bëri jëm ci vidéo yi nga xamante ni gis nañ moomu de Yarga Sylla ci côté njiital Pastef te ñu jàpp ne moom sax moo daal di xëpp boobule liquide bu mu waral mu laal li di wérgu yaramu Ousmane Sonko. loolu teewut benn yoon moom moomu di Yarga Sylla ñu daal di ko placer sous mandat de dépôt doyen des juges daal di ko toppee lii di atteinte à la sûreté de l'État tentative d'assassinat ak li nga xamante ni ne moo di xëpp loo xamante ni ne mën na lor doomi aadama gannaaw bi nga xamante ni ne moom moomu di Yarga Sylla ñoo ngi ko daal defeere moom sax mu daal di firndeel am mbokkam mi di Pastef dem sax ba di ci yokk ne moom mooy responsable bu cellule bu Sakal moom moomu di Yarga Sylla mu jàpp ne moom deful woon lenn lu dul daal di dimbale Ousmane Sonko ngir mu mën a noyyi gannaaw bi nga xamante ni ne daal dina woon noyyi lii di lacrymogène yi. démb gannaaw ab live bi mu doon amal la foofu ci réseaux sociaux yi njiital Pastef daal dina xamle ne digganteem ak kii di Yarga Sylla moom dafa daal di dépassé li nga xamante ni moo di militantisme. loolu sax waral ba njiital Pastef di sàkku ñu bàyyi ko moom moomu di Yarga Sylla ci ni mu gën a gaawee.
Ousmane Sonko daal di àddu jëmale ko ci li ñuy di autorité judiciaire yi mu jàpp ne ab liquide lañ ko daal di sotti woon te ñi ko amal du kenn ñu dul benn ndaw bu bokk ci brigade d'intervention polyvalent te mu laaloon na li di wérgu yaramam 16 mars jour bi mu waroon amal procès ak kii di Mame Mbaye Niang loolu sax amoon ay njeexital ci li nga xamante ni moo di nooyem bëtam ba ci li nga xamante ni moo di biiram procureur général di Ibrahima Bakhoum démb mu jano ak way taskatu xibaar yi foofu sax ci la daal di xamle ne ay enquête moom dinañ ko daal di amal jëmale ko ci affaire boobule. Cour d'appel bu Ziguinchor daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moo di circonstances yi nga xamante ni moo di jeune boobu di Mamadou Korka Ba tey atam toll ci 22 daal di ñàkkoon bakkanam ci manifestation yi la jàll. Procureur Papa Ismaïla Diallo daal di ñëwaat ci bi muy janoo ak way taskatu xibaar yi mu daal di ñëwaat ci boobule rapport d'expertise médico-légale bi nga xamante ni équipe bu yor ñetti médecin moom moo ko daal di def autopsie boobu sax ñu defoon ko 20 fan ak ñett ci weeru mars te mu daal di wane ne moom Mamadou Korka Ba dafa daal di amee ay gaañu-gaañu yu métti yoo xamante ni ab explosion moom moo ko daal di waral ñetti fan balaa boobu ñu daal di ko signalé woon beneen ndaw bu nga xamante ne amee noonu ay gaañu-gaañu te ñu identifié woon ko ci turu Sadio Dramé ay atam tollu woon ci fukk ak juróom-ñeent ñu yóbbu woon ko ci district sanitaire bu Bignona balaa ñu ko daal di jàllale foofu ca centre hospitalier bu Ziguinchor waaye moom moomu sax da ca daal di jëlee ab wër procureur bu Ziguinchor daal di xamle ne ab enquête judiciaire moom daal di nañ ko ubbi ngir mën a déterminer lan moo faat te ndem si yàlla Mamadou Korka Ba moom moomu di Mamadou Korka Ba mu ñàkkoon bakkanam gannaaw ay jaamaarloo yu doxoon ci diggante way takk der yi ak ndaw yi nekk foofu ca Bignona gannaaw bi nga xamante ni ne am na ay manifestants yu ñu daal di tegoon loxo bi nga xamante ni ñoo ngi doon amal procès kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang te mu jëm ci wàllum diffamation 16 mars bi la jàll. tontu Télé Futurs Médias jëmale ko ci tuumal yi ngay xamante ni kii di Dame Mbodj di leader politique secrétaire général bu Cusems authentique amal na ko ci ñoom ndax moom moomu di Dame Mbodj dafa jàpp ne ñii di waa TFM amaluñu benn yoon traitement jëm ci information boobule mu jàppee ne ab tentative d'assassinat moom lañ bëggoon a amal ci moom moomu sax mu nekkoon invité wu émission hebdomadaire bi ñu duppee From Facce te Pape Ngagne Ndiaye di ko amal la ci ngoon gi nga xamante ni xew-xew boobu am na. tey loolu indi ab réero ci diggante personnel bu TFM ak kii di Dame Mbodj waral ba tax sax ñoom ñooñu di waa TFM daal di ko tontu ci seen émission boobule ñu duppee Actu Commenté. présentateur bii di Chérif Dia ci ndorteelu émission bi sax dafa daal di diffuser li nga xamante ni moo di ab séquence jëm ci vidéo bi nga xamante ni ñoom ñooñu le dal nañ wax ci boobule tentative d'assassinat jëm ci Dame Mbodj ci deuxième émission bi la sax moom moomu di Dame Mbodj mu daal di réitérer li nga xamante ni moo di ay kàddoom ci ab benn vidéo bu mu dal di diffuser foofu ci seenam ñoom waa TFM jàpp ne tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko seen ndodd moom dara du ci dëgg ndax daal di nañ traité information yi comme niñ koy defee ci yeneen télé yi waral ba tax sax ñoom ñuy daal di artu kii di Dame Mbodj ngir li nga xamante ni dañoo jàppee ne ab discrédit la bi nga xamante ni bëgg na ko teg ci boobule chaîne. àllarba fukki fan ak juróom ci weeru mars bi nga xamante ni Dame Mbodj daal dina pare émission foofu ca TFM gannaaw bi muy ñibbi ci la ay way ñaawteef daal di ko topp. ñoom ñooñu ñu daal di amale ay tiir jëmale ko ci moom lu tolloo ci juróom-ñaar ci ay balle réel la. ci tentative d'assassinat boobule sax Dame Mbodj ak ñenn ci membre waa PASTEF daal ci ab communiqué ñu daal di ñaax ñi nga xamante ni moo di justice ngir mu daal di leeral mbir moomule ndaxte dañoo jàpp ne lu garaaw la. Application chinois bile du TikTok, rustique du rassemblement des entreprises du secteur des technologies, de l'information et de la communication di ñaawlu lii di doxalinam fii ci biim réew. application boobule daanaka xale yi moom lañu gën a fonk ci réseaux sociaux yi waaye bu mel ni respecté wul dara ci lu ñeel données personnelles nekk yi tamit genre espion daanaka contenu yi nag bitim réew lañ koy stocké moo waral Rustic fas yéene koo jébal benn porte plainte kuréel boobule sax di sàkku autorité yi ngir ñu dugal seen loxo ngir ñu xeex boobule kuréel ci réew mi. application mobile TikTok bile ci septembre 2016 lañ ko lancé ci réseaux sociaux yi. mbëbëtu kuréel bile di Rustic ñu daal di sàmm lii di ndaw ñi jamono jile sax ci àdduna wërngal këpp ñiy faral di utiliser boobule application di TikTok toll na 1,7 milliard ci àdduna wërngal këpp.
olympique sénégalais yi seen at yees ñaar fukk ak ñett mbetteel dëgg lañ daal di amee démb. ñaar fukk ak ñett soxla woon ab résultat positif ngir daal di motale jëm ci seen match aller bi nga xamante ni ne dañoo amoon ndam ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñetti bal ci benn ngir daal di am seen ticket qualification jëm ci boobule Coupe d'Afrique. ñaari jongante yi doxoon seen digg ak réew mi di Mali Sénégal daal di woon espérer bokk ci 3 places africains yi war a qualifié ci Jeux olympiques Paris 2024. juróom-ñetti équipe yi qualifié jëm ci ñeenteelu Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni seen at yees na ñaar fukk ak ñett te ñu war ko amal ñaar fukki fan ak ñeent ci weerum juin jàpp juróom-ñetti fan ci weerum juillet atum 2023 fële ca Maroc moom xam nañu leen. mu di réew bii di Congo Gabon Ghana Guinée Égypte Maroc ak Mali bi nga xamante ni ne moo daal di éliminer Sénégal ak réew bi di Nigéria.